ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax kenn par kenn ku ci ne xam nañ la nga xam ne yaa ngi koy def ci daara ji Serigne Aliou Ndiaye moom yi gis nañ liggéey bu baax ba fii mu ne nii mën naa am day xëyatul ci daara ji dem ci daan xëye maa mu boo toj ci daan waaye ngoon bu nekk lu mu jàpp daal dana ko bàyyi dana ko bàyyi taw saat nekk fii di leen dimbale ci xam-xam bi ba jant si kon moom ñu ngi ko ci sant di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala barkeel ak xam-xamam te lim ci yër su ma ci yëree ba àggal suñu borom tabaaraka wa taala def na ko jëriñ sëñ Maam Góor dégg naa bi ñu wax léegi ñu ne ñu di ko tudd yéen ñëpp mooy seen magum daara ndax damay wax ne bokk na ci gone yi nga xam ne ñoom laa njëkk a yor ci daara ji bokk na ci gone yi nga xam ne ñoo fi njëkk a bokkal kon moom itam dañ koy sant bu baax te di ko gërëm ndax bari na loo xam ne si ñaare moom itam danaa ko ci woo mu di ci taxaw kon ñu ngi leen di sant wax dëgg yàlla di leen gërëm bu baax a baax di sant dëkkandoo yi nag sëñ Moustapha Sy bi di toog sunu rakk yu baax yi sëñ Moustapha Sy léegi la fi jóge sëñ Moustapha Dieng léegi la fi jóge Amadou Bachirou Ndiaye Rasil ñu ngi sama wet damaa am ndigal ci di ko wooyee Bachirou Ndiaye Rasil ci gàmmu kon moom itam mi ngi nii toog di koy sant bu baax te di ko gërëm Serigne Moustapha Gueye moom yaakaar naa xam ngeen yéen ñëpp xam ngeen ko bu baax a baax man daara ji sosoo ba dëgg ni ngi ànd ak ñun ànd bu yàlla yàgg te kenn ku nekk xam na ne guddi muy bëccëg luñ ko ci woon lu nekk mu wuyu ci yàlla sama borom sàmmal ko ak njabootam te barkeelal ko ak njabootam te li nga xam ne moom la ci yóotu lépp sama borom defal ko ko loolu ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal ci ak njaboot di ko ñaanal ci ab liggéey du ñu jeexal ñu koy te sant ñu soxna yi muy dëkkandoo yi waaye muy waa kër ndax ku ne xam na ne lenn ci wàllu xale yi ci jigéen ña nga ne toog suñ si wax fay sax léegi la fi jóge waaye soxna yi ñu ngi nii toog ñoom ñëpp ngeen xam ne seen juróomi dërëm yi ngeen di jox seen doom yi àllarba seen fukki dërëm yi ngeen di jox seen doom yi àllarba gone yi ñu koy teg seen loxo yàqu yàqu bu ñu dikkee lépp danañ ko delloowaat ci biir daara ji loola nag daa am lu ma leen ci teel a dox dama leen wax la man ne lépp lu ngeen ma jox mu dem ci saa jiba ji boo tudd danaa ko def ci saa yitte yi kon nag bu ngeen di amati dee leen xool la jëm ca daara ji ngeen jëmale ko ca daara ji mu bañ a jaar ci saa loxo lépp lu ñëw ci man nag ma xam ne lii leew na ma sañ ko def ci saa yitte la jëm ca daara ji nag bu leen laaj lu mu doon ak fu mu jëm dara ak nu mu toll waaye nag léegi nga xam ne lu ngeen teg saa loxo dama daa koy def ci saa yitte loolu moom béykat ngeen bàyyi ko xel baax a baax wala liggéey boobu da leen defal yu wóor ngeen teg ko ci ñu dalee ko defal ci daara yàlla leen yàlla barkeelal soxna yu mag yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara soxna Aliou Ndao yi seen daaw fi ak waa këram soxna Soxna Gueye ak ñoom ñëpp soxna Aliou Cissé ñoom ñu rek a jël lim di juum waaye waajuru xale yi fi teew yëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara soxna kër gi itam kasaalika ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala barkeelal leen seen njaboot ngir bañ a guddal te xam naa ne waxtu bi guddi na ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo nu mayoon daaw ñu teew ko fi nii mu may ñu teew ko fi déwén kenn bañ a bàyyi kenn bañ a wéré sunu borom mën na ko te loolu yomb ci moom la yàlla na ko defal di sant ñi leen jiitu woon ñëpp itam nga xam ne fañ nekk fii mu ne ñu ngi ànd ak yéen liggéey bi am na ñoo xam ne jaaroon nañ fi jiite daayira bi nekkatuñ waaye fu ngeen toll fa la ñu koy xam ne ànd ak yéen ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñi fi teew ñëpp nag góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñ kenn di wàcce kàddu bi incha allah bu beneen yoon te di sàkku ci Serigne Bachirou bii nga xam ne moomu toog sama wet mu toll ñu ñaan mbooloo mi xale yi suñu borom def leen tabarkeelal leen ma ne su leen bañ a sant kat ndax lu mu gàtt gàtt fii de am na ci xale boo xam ne am na ndigal yeewu jërëgul ma koy tudd ndax xaw ma suba lay dem xaw ma ginnaaw suba waaye ba mu amee ndigalul yeewu boog léegi màggal Tuubaa la wax daa wax bàyyi wax ma yeewu fu mu ko tëjee ba mu suñu day boobu ba dëgg waaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Bachir mbooloo bi taal ñu ñaanal leen bu fekkee woon teew bi sama boso daal di foog teg fii bi ma yéen dongay boobu daa cee doog xam dara te yéen a koy fay bu foos bu feesee damay jékki-jékki rek gis fi oto mu taxaw loolu it ak yeneen liggéey yoo xam ne yéen a koy def ñu ngi leen di sant di leen gërëm
daara ji ku taxaw fii xam ne wax dëgg yàlla soppi comme ci am nii ngeen ko def yéen ak ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndal ndax lii moom daayira bi waaye am na beneen kuréel boo xam ne ñoom it ñu ngi yëngu ci biir daara bu ngeen seetloo daaw ba ngeen di toll ci bëgg a jébbale fekk kuréel boobu di yëngu ci biir karo faar bi ak a defaraat faar bi boobu da ngeen a yëkkati la ngeen am jox ko waa daara Naylul Maram waa daara Naylul Maram boobu ca kanam ñu dugal ko ci liggéey boobu kon yéen ngeen di bañ a réeroo ndax ginnaaw ñun yëpp daara ji leen tax a jóg muy Naylul Maram ca kanam muy daayira bi ñenn ñu ci ne saa bu ñu jógee ne dañoo bëgg a def nangam ci daara yi nga ci des nañ ci jàppalanteeg ñoom ba yëg ne def nañ ci liñ ci bëgg a def kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen dénk ngeen gën a góorgóorlu ndax xam nañ ne doole ñu bëriwul li ngeen di def kus néew mooy fukki dërëm yi ngeen di dajale àllarba juróomi dërëm yi ngeen di dajale àllarba ci ngoon dem daayira kër sàngam dem daayira kër sàngam bu ngeen dikkee dajale loolee ba jëm bi jamono ngeen foog ko lépp sotti di ko waat ko ci biir daara ji loolee kat kon kon xam ne olof day wax ne bare leen barkeel le moo ko gën te nuru na ne barkeetaat bi na ci bu baax a baax nuru na ne barkeetaat bi na ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yëngutu yi nga xam ne moom ngeen di yëngutu donte yéen ñëpp ay tuut tànk ngeen ñi ci amagul ay métier bëriwul ndax ñu bari ngi biir daara ji waaye ñi ci génn daara ji te nangu ci nekk ci yeneen yëngu yooyu yàlla ko yàlla barkeel am na moom moo dégg sànq keppaay fépp toll ñu ca tëli ba wala ca rag-rag ba di seen taaxul daara ji ñu xam ne leneen mooy daara yi Naylul Maram suñu yéene àdduna loola nag mais moo ngeen rafet jot ndax xam naa ne am ngeen pas-pas bi am ngeen yére ji te mbooloo loolu mënu ko ndax am na daara yoo xam ne ban sosoo yàggu te loolu yi ngeen wax fii mu ne ñanga ci boo tollee fële seen daara ca kaw te dong nga fa jaaroon képp ñoo ko def yéen itam bay moo ngeen rafet jot ci loolu te ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala gunge leen ci ak mat ba man ngi ànd ak yéene ji ba ngeen ko yéene ngeen mën koo defee lu kawe seen doole sant nañ leen daal cant boo xam ne bu amee fu mu tàmbalee yëpp du am fu mu yem danaa gën a ñaaxaat ñi ci biir daal ñu gën a góorgóorlu bu baax ndax yàlla dëkkandoo solo daal ñu di ma kalaame ak moom ngeen gën a gàttal tànk yi gën a gàttal làmmiñ yi gën a nekk ci li leen fi tax a jóg di jàng alquran ji xam ne moo leen fi indi ndax dañ koo gàllankoor xasaayid yi nga xam ne moom ngeen ciy toftal te xam ne damay wax ne bis bu nekk yëpp ñaare ba ngeen ko tàmbalee léegi laa noppee sonn ci yaram xasaayid yooyu ngeen fonk ko damañ ko wax bu ñàkk see ka caaxaan ndax waxtu wa nga daan dox di seetaan télé te yaa ngay kuréel di jàng xasida wala yaa ngay guddi ajjuma wala yaa ngay jàng loo xam ne lépp lu lay jëriñ jëriñ ñu moytu itam jumtukaay yi nga xam ne daf ñuy gàllankoor ci liggéey bi ak ñaan soññee bi moom li ma ci gën a ñor mooy xam ne ni ñu fi nekk ñëpp sàkku xam-xam moo leen fi indi ñu di leen xaaral alxuraan waaye damay faral di wax ne mel na bokk dafa mos a ñëw sama buntu daara fekk ma bind fi maahadul qur'aan karim li tax maahadul Naylul Maram li tax sa qur'aan karim wa tadriib al islam mu ne boo dee sonn de li lay sonnal mooy wa tarbiyatul islam yi mooy yar te loolu mooy bu ngeen njàng moom daal di sonal kenn li sonle kay mooy ki nga bëgg mu tege ci aw yoon moo xam ne yoon ñu gërëm la te léeg-léeg loolu mel na tarxiis bi ci am te tarxiis itam ku yëpp ko di ko sóoraale day def léeg-léeg du mën a jàng moo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax naan wax fina zalala wadrub lana jinna wa shaytaan yàlla door ne wa kamila kulla ma dana wax solo bina kulla ma naqaa yàlla te yàlla ñu yàlla di mottali suñu yéene ci li nga xam ne moom la ñuy jëf yar bi rek bokk na ci li ñu gën a yitteel te mooy njub tege ci siraatal mustaqiim maa ngi sant yàlla ndax bi ñu jubee yëkkati kàddu ci ndaje bu mel nii waaye bokk na ci li ñu gën a sant yàlla mooy néewaale wane bu jóge ci daara ji del melokaan woo xam ne ginnaaw la melokaan woo du melokaan bu mu gërëm loolu moom wax dëgg yàlla néew na ñu koy jàppale lool loolu nag ci sant suñu borom tabaaraka wa taala ndax lépp nag ay ndaw lañ te ndaw loo xam ne
la ko yitteel mooy alxuraan la ko yitteel mooy xasida la ko yitteel mooy nekk ci ak njub ndaw loola bu ko yàlla jaarale ci solo war ngaa sant yàlla ndax dama leen di wax ne ku génn mel neneen bu boobaa xëy na nga mel danañ la ko wax de waaye dana nekk loo xam ne bu fekkee du melokaan bu baax dana nekk tilim tilim ci daara ji te loolu daara ji da koy moytu lool moo tax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu dee ci biir lii nga xam ne moo leen tax a dajale damay wax ne du ñu bëgg sax di wax di tudd ay tur waaye mu ne yéen ñëpp ñu ngi leen di jàngal te biir jàngal moom mi nga xam ne moom leen di jàngal ñun li suñu warugar rek ginnaaw loo wékki garaatu xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu wékkoo ko kenn forcé wul ci te amoon nañ yeneen métier yoo xam ne tàmbali woon nañ ko génnaat ca métier yooyu dikk ci métier mii ngir jàpp ne mooy suñu métier kon mel na rek pour gis ku nekk les suñu kem kattan ci xamal la danañ ko def ak di bëtt waaye nag kon buñ dee sant ñi ñu gën a sant mooy ñi nga xam ne jàngewuñ ci biir daara ñu ko sos liggéey bi daayira bii kat ñi ko sos jàngewuñ ci daara nga xam ne ñoo njëkk a sol seenu daal ñëw fekk ñu fii ne ma dañoo bëgg a taxawal ab daayira boo xam ne ci biir daara ji lañ koy taxawal muy liggéey ci biir daara ji gone yi nekk ci biir daara ji ak ñu nekk ci biir daara ji ñu di leen ko yëgal àllar ba jëlee ñu daje bu amee sunu juróom teg ko buñ demee ba jëmmi jamono ñu def ko ci daara ji li ñuy aajoo loolee bañ ma ko waxee ma sant ci loolu waaye ñoom it yaakaar naa duñ fàtte la ma leen waxoon dama leen waxoon ne li fi yéen a koy def te mel na mbumbaay àndu ci ma di ko ànd ci saa bu ma gisee mbumbaay ànd ci caaxaan ak i fo bu boobaa mën na ma ci daal di rocc loolee boobaag léegi yéen dégg naa ngeen di ko wax ay at la waaye dégg ko ci yenn caaxaan wala yenn fo loolu dañ leen ci sant bu baax barki dem rek nee naa reer naa ba taay sol sama daal di wëri ay dongo yu nekk ci kele yi te man damay def léeg-léeg ma jël engagement boo xam ne sax day mel ne maa koy jëlal sama bopp bu ma mosaan di wëri samay gone ci télé yi yeneen daara yi ma dendal fu ma fekk sa dong ci télé laay def sa dong laay def sa dong ba mu jëlee dong yi ma dendal fi yëpp buñ ma séenee ni samay donga di dawee la ñuy dawee ndax ku ma dong bu ma fa fekk donte jàngalu ma la damay def sa dong laay jëflante damay jëflante sa dong laay jëflante ndax daara képp mooy loo xam ne sañ nga caa dugg jëf kon ñooñu may sant Serigne Moustapha Mbour bi ak Serigne Saliou Cissé bi kenn jiitu leen ci lii bokk na ci ñi ko njëkk xalaat fekk na fi wax ko te kat mënoon nañ koo defee feneen ndax am na feneen foo xam ne fa lañ jaar ñoom ñëpp jàng nañ macha allah te jàngee ci yeneen daara waaye bi ñu diggee na daara jii nga xam ne moo ñu gën a jege te nekk suñu koñ fi lañ bëgg a liggéey ñu ubbil leen bunt bi ñu ànd ko yéen ànd rafet daanaa def it léeg-léeg ma dugg ci daara ji wala ma taxaw ci buntu daara ji gis ay xale yoo xam ne dañuy jóge feneen di fa waxtaan ma di leen génne di leen dàq waaye bu ngeen amee seetlu kañ ngeen gëj a gis ma génnee am xale ci daara ji lu ko waral mooy mboolem xale yi may gis ñuy génne ci biti di ñëwaat ci biir daara ji dañoo bokk ak yéen ak bëgg léegi xale bi fi daan ñëw di waxtaan sax ba muy fos sax léegi boo dikkee di ko xool si da nga fekk ci biir kuréel bu muy kuréel loolaa tax ma bàyyi xale yëpp ci biir kon yéen sëñ Moustapha sëñ Salim ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Baye Cissé moom dégg naa ngeen tudd ko fi ay yoon waaye moom ñu ngi koy sant bu baax ndax moom damay wax ne ko léegi moom ñooy ay morom Baye Galas Fall bi ci seen biir moom itam di am donga nga xam ne lu bari ci alxuraan jàng na ko fi jamono ko jiital ba mënta bañ a nekk ci liggéey bi waaye ku jaaroon yoon bëgg a mokkal waaye nag li ñu xam ne mënta xeex ndax fu ko neex jàng kon ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi di leen gërëm daara ji nag ñu ngi nii li ma leen di wax moom seen daara la noppal ngeen ma ci dem ci anam yu bari wax dëgg yàlla ndax seen daara boo ko teggalee wii de foos teggal ko fayul courant te léeg-léeg nga ñëw ne ko lii dimbali ko wax dëgg yàlla yaa ngi koy noppal ci yu bari bari ndax ku ne xam ne rek foos bi léeg-léeg la muy fees mën naa jege facture courant bi léeg-léeg ñëw fekk la ci jamono yoo xam ne lu ñëw nga def ko ca la sa yitte ba nawetu
ya man bismillah ni ñëpp taala bismillah talal leen amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin waaw mbokk yi mu mel ne daara bii di ñëw ci daara ji incha allah dafa defee daara bi njëkk